kan moo war a doon chef de l'opposition fii ci Sénégal débat bi daal di jib ci langue politique bi Idrissa Seck la wala Ousmane Sonko di leader bu Pastef kenn ku nekk di wone boppam ci fàttali ci élection présidentielle yi 2019 Idrissa Seck moo nekkoon chef de l'opposition ginnaaw bu mu daal di occupé deuxième te Ousmane Sonko daal di féete ci ñetteelu place bi wante nag bu mu demee fekk si waa gouvernement ngi ci noone la daal di ñàkk boobule poste Idrissa Seck bi mu daal di démissionné ci conseil économique social et environnemental ci saa si mu daal di réclamer lii des statuts bu chef de l'opposition wante nag yëf yu narul yomb ci moom ndaxte kat Ousmane Sonko ni ki démb bi mu doon jàkkaarloo ak ay naataangoom fële ci Ziguinchor ci nemmeeku tuuram daal di koy tontu yu saf-saf mu di koy xam ne ni kat chef de l'opposition du lu ñuy réclamer wante nag da ngay wàcc sur le terrain ci noone la nit ñi di mën a xam ni kan mooy chef de l'opposition Idrissa Seck ginnaaw bi mu daal di démissionné ci CSE ci saa si la daal di woote jeunesse bi ngir ñu mën a defar ci saa si la daal di amal ay massification ci lu ñeel wàllum jeunesse ngir mu mën a amal ay changement ci élection présidentielle yu 2024 Idrissa Seck ak Ousmane Sonko daanaka ñoom ñëpp daanaka ci même combat la ñuy daal di porter moo di ne président Macky Sall warul bokk ci élection yi présidentielle yi 2024 jamono jëlee sax daanaka ay farandom ci parti alliance de la république di APR ñoom ñëpp benn kaddu la ñuy fësal moo di ne njiitu réew mi Macky Sall mooy seen candidat ci élection présidentielle yu 2024. Affaire Sweet Beauté di dossier présumé viol bi doon dox diggante Ousmane Sonko leader bu Pastef ak ex masseuse bili di Adji Sarr dossier boobule sax kii di cour suprême bu Dakar daal di céyee yàbbi dossier boobule sax kii di doyen des juges daf ko daal di jébal ko kii di chambre criminelle bu Dakar avocat wu défense bile di Ousmane Sonko daal di ñaawlu boobule doxalin di xam ne ni kat dañu daal di violer droit seeni client bile cour suprême bu Dakar daal di dëggal li nga xamante ne mooy mbëbëtu doyen des juges ngir yu mën a yóbbu Ousmane Sonko ci chambre criminelle bu Dakar mel na ni léegi dossier boobule sax ci chambre criminelle lañ koy atte Ousmane Sonko ñu koy topp viol et menace de mort ci ki nga xamante ne mooy masseuse bile di Adji Sarr di fàttali ci atum 2021 ci affaire Sweet Beauté ci lu toll fukk ak ñeenti nit ñoo daal di ñàkk seeni bakkan nit ñu bari tamit daal di ñàkk seeni matériel. bésub tey jii di 25 avril la ñuy màggal lii di paludisme wala sax bés bu ñu jagleel ngir xeex lii di paludisme ci atum 2007 ci assemblée mondiale de la santé dañ ko daal di samp feebar boobule sax di paludisme bokk na ci ay mandargam métit bopp ay fièvre ak ay frisson feebar boobule sax di paludisme yóbbile bi ñuy dippee anophèle femelle moo koy joxe ci atum 2021 bu ñu sukkandikoo ci OMS di organisation mondiale de la santé ci lu tollu 247 millions de cas de paludisme la ñuy daal di recensé ci lu tollu 619 000 nit ñoo daal si ñàkk seeni bakkan ci àdduna wërngal këpp Afrique daal di nekk continent bi nga xamante ne moo ci gën a sono ndaxte ba tey mu ngi def ay ravage thème atum ren jile ñi daal di koy dippee il est temps de parvenir à 0 cas de paludisme investir innover mettre en œuvre bésub tey jile daal di nekk benn occasion bi nga xamante ne lu ñeel engagement politique scientifique financière daal di koy boole nekk benn say ngir jëlee fii boobule feebar di paludisme naka noonu itam ana lan lañu war a mën a def ngir améliorer lii di prise en charge maladie ndaxte kat ay millions nit ñooy faral di am boobule jàngoro. askan bi fare ci Dandemayo ci département Kanel jamono jilekat daanaka njaxare la ñuy dund ginnaaw bi nga xamante ne dañuy daal di gis ci lu toll fukk ak juróom nit ay terroriste ñi daal di encagoulé wu te am ay gannaay yu bëri information yooyu li sax daanaka dafa daal di siiw loola ci fleuve bu Sénégal mu nekk ay village frontalier ak Mauritanie rawatina dëkk yu mel ni Ngano Mbow ak Sorinxo kenn ki dëkk ci dëkk yooyu li sax di xam ne ni bés ba korité ba amoon na ku ñëwoon foofee di wut si ndox wante nag buñ ko laajee dafa xam ne ni kat moom gardien la ci benn travaux bi nga xamante ne ñu koy amal foofu ci benn chantier bu riziculture
jamono jile sax ci département bu Kanel ñi daal di lancé ay opération de recherche ngir ñu mën a teg loxo ci terroristes yooyu le conseil économique social et environnemental daal di am njiit bu bees ci tuuru Abdoulaye Daouda Diallo lay wuyu nekk maire bu Boké Diallobe mu daal di remplacer ci bopp kuréel boobule kii di Idrissa Seck nekk président bu parti bi lee di Rewmi. Abdoulaye Daouda Diallo ci école nationale de l'administration de magistrature de l'université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak centre ouest africain de formation des études bancaires ci école boobu la jàngee. Abdoulaye Daouda Diallo nekk diplômé école nationale de l'administration et de magistrature ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak centre ouest africain de formation des études bancaires. Abdoulaye Daouda Diallo nekk inspecteur des impôts et des domaines moom moomee sax daanaka poste yu bëri la daal di diriger ci ministère yi ci mel ni finance budget de l'intérieur des infrastructures du désenclavement nekkoon na itam directeur administratif et finance bu Dakar Dem Dikk nekkoon na itam secrétaire général de l'IPRES nekkoon na itam directeur général de loterie nationale sénégalaise ci atum 2001 jàpp 2003 nekk membre fondateur bu APR banquier de formation depuis 1994 njiitu réew mi Macky Sall daal di am confiance lool ci moom sax ginnaaw bu mu nekkoon ministère de l'intérieur organisé woon élection législative ci atum 2017 ADD comme ay farandom ñu ngi koy woowee daanaka moom dina am liggéey bu bëri ci bopp CSE di conseil économique social et environnemental ndaxte kat réunion bu mujj bi nga xamante ne njiital institution ba woon Idrissa Seck daal di oote woon réunion daanaka ci lu tollu juróom-ñeent nit ci membre bureau yi ñoom ñëpp dañoo daal di duma yu boobule réunion bureau moomule sax daanaka ci lu toll fukk ak ñaari nit ñoo daal di constituer boobule bureau juróom-ñett membre yooyu yëpp dañuy bokk ci mouvance présidentielle